alors tey lii moo nekk suñu point d'actualité les plus fa ñu daal di dem rek ci revue des titres maanaam lu gën a fës rek ci bopp yéenekaay yi niki tey bàyyi la doyen nga ñëw ñun ci xët yu njëkk yi. waaw soxna Fatima xam naa rek pour comme ni nga ko waxee pour jàngat yenn ci xët yu njëkk yi nga xam moom lañ tànnal suñu bokk internet yi ba suba tey jii dañ koy tàmbaleeg yéenekaay bii di l'Observateur ñoom nag dañoo dikkaat ci pôle judiciaire financier ak nag ñu ne ki ñuy woowee Serigne Abdou Karim Mbacké te nag ñu tuddoon ko ci affaire 10 milliards yooyu nga xam ne kon tuddoon nañ ci it kii di Amadou Sall di doom Macky Sall ñu ne moom nag placé nañ ko mandat de dépôt soxna Fatima wante it ñu ne nag mbirum jaxasoo ci nag comptable dans les finances publiques ñu ne nag Lansar Auto sax dafa nekk ci benn nébuleuse maanaam mbir mu lëndëm moo xam ne sax ñu ngi fay tudd lu toll ci 16,57 milliards lu ci mel ni mu ne ay facture de location de voiture à l'État yoo xam ne dañoo dépassé 13 milliards ñu ne sax facture yoo xam ne kon parquet financier ubbi na ci ab enquête ngir nag mbirum blanchiment de capitaux soxna Fatima. alors dañuy daal di dem ci Le Soleil jant bi mu ñëw ñun nag ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy coopération agricole communautaire mu nekk nag la nga xamante ni ay promesse ay dige la jëmoon ci fleur ci li nga xamante ni moom moo jëm ci fleur également loolu dafay consulter li nga moom mooy ay ferme villageoise yu toll ci 20 hectares ku ci nekk waaye tamit ak li nga xamante ni moom mooy le sac de positionnement ci li nga xamante ni moom moo nekk solution intégrée ak li nga xamante ni moom mooy durable ki nga xamante ni moom mooy Sémou Diouf nekk directeur de l'ANIDA nee nag ñëpp rek dañoo war a investir ci li nga xamante ni moom mooy coopérative agricole communautaire jamono boobu li nga xamante ni moom mooy réforme jëmale ko ci service public bi ma ngay woy ba léegi jëmale ko ci ay experts ñi nga xam seen xam-xam màcc na ci domaine bi nga xamante ni moom mooy service public mu nekk nag ay ressources luñ fa waxtaane humaine jëmale ko ci qualité pour rek ñu gën a mën a ñoŋlaat li nga xamante ni moom mooy secteur public bi également jamono boobu ñu ngi wax ci wàllum accès aux finances lii di FONGIP daal di nay lancé li nga xamante ni moom moo jëm ci jëmale ko ci ay fonds wam également Le Soleil ñëw nak ñun ci li nga xamante ni moom mooy accident yu ñu nemmeeku ci année 2024 mu toll ci 5231 accident yi nga xamante ni 70% yi yëpp dafa lié ak li nga xamante ni moom mooy des déplacements professionnels maanaam ay dem liggéeykat wala sax ñu fekk leen ci ay seen liggéey. beneen lu bu yéene kaay soxna Fatima tribune lay doon ñoom nag ñoo fësal seen xët bu njëkk arrestation yu bëri yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko te ñu si bëri nag nekk acteur politique ñuy wax nag ne daal dafa mel ni benn justice à deux vitesses maanaam daal mbirum ku ma am ndey ak ku ma am ndey ñoom lañ ca gis ñu ne Azoura Fall nag yóbbu nañ ko sant nag booy xool ci ñaari fan rek la war a dem taxaw ci kanamu juge bi gannaaw bi ñu ko yóbboo kaso ñu ne nag ci jamono jooja ku ci mel ni Assane Diouf wala Abdou Nguer ñoom ñu ngi en instruction ñëwaat na ñit ci li nga xam ne nag moom mooy ay avocat yu nag Farba Ngom démb nag defoon face à la presse ñoom nag ñuy dénoncer sax justice boo xam ne justice vengeance la maanaam daal ab peento rek la ñu gis ci li nga xam ne moom mooy mbirum Ngom wante it gouvernement ak nag mbirum inondation yi ñu ne nay leer nag mu ngi wax daal li nga xam ne moom mooy ay njàqaareem si jamono yoo xam ne kon ñu ngi dem ci nawet bi ñuy xaar nag ay mesures yoo xam ne dinañ ko amal ci banlieue bi ak nag fi nga xam ne moom mooy biir dëkk bi soxna Fatima. alors dañuy dem ci les échos mu ñëw ñun nag ci xëtu njëkk di kii di Mamadou Léopold Mbaye moom nag mu daal di wax ci li nga xamante ni moom mooy départu kii di Barthélémy Diaz bokkoon ci coalition Takku Wallu nee na nag li nga xamante ni moom mooy coalition boobu nekkul li nga xamante ni benn bien personnel la waaye tamit nekkul sax héritage bi nga xamante ni war nañ ko transmettre loolu la Mamadou Léopold Mbaye daal di xamle ndax nee na kii di Barth daal di nayoon li nga xamante ni moom mooy carte yi ci l'appareil li nga xamante ni moom mooy Takku Wallu ci seen biir ku ci bëgg a yër rek mën na jënd li nga xamante ni moom mooy les échos également ñëw nag ñun ci
li nga xamante ni moom la avocat ñi di kii di Farba Ngom daal di xamle dindi bépp tuuma bi nga xamante ni moom moo jëm ci procédure yi ak li nga xamante ni moom mooy accusation yi jëm ci wàllum irrégularité wala ciblage sélectif wala règlement des comptes politiques buñ sukkandikoo nag ci maître Oumar Youm nee na daal lii amul benn dossier judiciaire dafa mel ni daal benn commande politique kii di maître Amadou Sall nag parquet bi dafa transformé benn simple note de renseignement jëmale ko ci ay acte d'accusation maître Abdou Djali Kane nee na nag juge bi daal a forcé le droit pour ñu mën ko coller des charges imaginaires loolu la daal li nga xamante ni mooy ay avocat wu kii di Farba Ngom daal di xamle jamono boobu également les échos ñun fële ca université Alioune Diop bu Bambey ni ki barki démb amoon na ay tension yu fa jotoon lii di le conseil académique daal dinay suspendre bépp enseignement bi fa jëm li nga xamante ni moom mooy lundi prochain. Le quotidien dafa dikkaat ba léegi ci nag arrestation yi ma doon wax léegi yu bëri ñu nag convocation yoo xam ne daal gis nañ ko mbir mi daal jaxasoo na lool ñu ne parquet bi sax booy xool fi mu nekk nii kon dafa nekk si ay taxaw daal nettoyé bu baax a baax la toile ay saaga ki wax yu ñaaw yañ cay nemmeeku loolu nag ba ñu ne ñii di chroniqueurs yi ak activistes yi daal fi mu nekk nii setagul ñëwaat nañu it ci mbirum Guy Marius Sagna ak soutien bi nga xam ne nag dafa affiché envers président Ibrahim Traoré capitaine Traoré bi nga xam ne fi mu nekk nii nag mooy soldat bay jiite Burkina Faso démb nag ci ab daje boo xam ne mu ngi ko doon am ak ambassadeur Burkina Faso fii ci Sénégal foofu la ci ambassade ba gannaaw loolu nag ay activistes burkinabé ñoom ñooy ñaawlu taxawaay boobu nga xam ne kii di kon kii di kon Guy Marius Sagna am na ko wante récompense des femmes journalistes UFP ak nag FJJ dañoo créé le prix Sirène Abou Alex ngir nag kon récompenser Soxna Fatima journaliste yu jigéen yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci wàllu. alors dañuy daal di dem ci yor-yor bi doyen mu ñëw ñun nag ci xëtu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy départu Barthélémy Diaz maanaam won ginnaaw bu mu jël décision ni da koy won ginnaaw kii di Khalifa Sall lii di yor-yor bi naan les coulisses d'un divorce kii di Aba Mbaye nag daal di xamle ni nee ne li nga xamante ni moom mooy jeunes yu bokk ci taxu wàllu ñoom daal dañoo mérité ñu gën leen propulsé jëmale ko ci li nga xamante ne nit ñi war leen a mën a gis ñu mën leen fësal ki nga xamante ni sax moom mooy Sonko daal di nay xam nu nu mel ndax xam na ni leader moom moo war a créer ay leader loolu la Aba Mbaye xamle ni ki nga xamante ni moom mooy benn chronique d'Albert moom sax nee na sax li nga xamante ni moom mooy déclin de leadership de Takku Wallu Sénégal moom loolu la daal di xamle yor-yor bi ñëwaat également wax ci li nga xamante ni moom mooy affaire Farba Ngom ak avocat yi nga xamante ni ñoom daal ñu ngi continuer di protéger li nga xamante ni moom mooy seen client bi di Farba Ngom ci li nga xamante ni moom moo jëm ci innocence am ndax ñu ngi teggi tuuma bi nga xamante ni tegoon nañ ko ci ay ndoddam jamono boobu également démb ñu doon amal assise nationale des daara ñu ne daal Sénégal daal lay amorcé jëmale ko ci réforme éducative bu yees waaye bu historique waaye surtout la nga xamante ni moom mooy inclusif ñëpp mun cee gis seeni bopp. surtout quotidien ba léegi fësal nañ mbirum Farba Ngom ñoom sax ñu gis ci ne daal loo xam ne la kon ab dérive judiciaire maanaam daal def loo xam ne daal Soxna Fatima lu dul yoon la jëm nag wàllum ñu ne ñooñ justice daal gis ne kon dañoo def loo xam ne lu dul yoon wante it li nga xam ne mooy violation yu grave yoo xam ne nee na ci droit wu li nga xam ne moom mooy la défense yu ñoom ñooñu le di avocat yi layal Farba Ngom wante itam perte ay titre sélection U17 ak U20 yu équipe nationale bu Sénégal kii di Cheikh Tidiane Bey gis ci ne daal ab instabilité maanaam daal li nga xam ne nag moom mooy ni ñu ak équipe yi ni nga xam ne noonu lañu waroon toogee am li nga xam ne moom mooy benn stabilité ci sélection yeeg yooyu nee na daal daa gis ne loolu dafa nekk loo xam ne lu manqué la ba tax noonu équipe yi stabilité ba ñu waroon am daal amuñu ko tey ba ca waroon am amu ca ak it cohésion bi nga xam ne waroon na am ci sélection yi loolu lépp daal nee na tax na ba fi mu nekk nii lii di petite sélection bi kon petite catégorie bi ñuy perdre
ay titre wante itam lancement bu assise nationale des daara bi nga xam ne nag amoon nañ ko démb muy mbir lu am solo ñu ne nag les daara à l'heure des réformes fi nekk ni nag kon daara yi daal taxaw nañ pour indi ci ay coppite ci nag lépp rek gën a mën a ñoŋal li nga xam ne moom mooy daara ak nag njàngum alquran fii ci Sénégal soxna Fatima. dañ koy jeexalee réew mi quotidien doyen ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy Sénégal bi nga xamante ni lu jëm ci FIBA mondial 2027 nee nañ nag la nga xamante ni moom mooy gaynde yi dugg nañu ci li nga xamante ni moom mooy groupe B également ci li nga xamante ni ñoom sax war nañ jongante si seen adversaire yi bokk na ci la RDC République démocratique de Congo bokk na ci li nga xamante ni moom mooy Madagascar waaye tamit ak Côte d'Ivoire également lii di Amiens kii di Oumar Daf nee nañ daal dina prolonger yokk li nga xamante ni moom mooy nekkinam jëmale ko ci ba 2027 alors tey lii moo nekkoon suñu revue des titres maanaam lu fës rek